yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne xadis bu am solo la jullit bu nekk war na cee bàyyi xel waaye jullit bu nekk tamit war na cee peser boppam yonent bi mu ne kullu bani aadama xattaa'un wa xayrul xattaa'iina at-tawwaabuun xadis bi ñëw na ci Tirmidi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne doomu aadama yi ñoom ñëpp dañuy juum dañuy moy dañuy def ay erreur dañuy moy yàlla mu ne waaye ñi gën ci moykat yi mooy ñi nga xam ne dañuy tuub nit ñu bëri sànku nañ jaar ci yoonu sànku wëy parce que dañoo jàpp ne tellement que bàkkaat yi ñu def dafa ñaaw dafa bon ba jaratul ñuy tuub sax ñoom seen àdduna yàqu ne léegi nañu continuer ci mbon gi rek wallahi alazim booy tuub muy wér yàlla di la baal même boo rayoon téeméeri nit dafa am ku ñuy wax xaatib ibnu abi baltaata ci saxaaba yi ridwanullahi alayhi moom dafa musa def lu garaaw ci lislaam mooy jullit ñi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wala génn pour guerre mu bind lettre waa Quraysh waa Makka pour di leen yëgal ne yenent bi mu ngi génn xam nga loolu trahison la dafa garaaw ba Omar ibn al-Khattab sax dafa ne woon yenent bi bàyyil ma dagg baatam bàyyi ma dagg baatu naafeq bi la ko tuddee naafeq déglul yenent bi ne ko déedéet Seydina Omar kii fekkee na Badr te xanaa xamoo waa Badr yàlla moo leen waxoon ne def leen lu leen neex jéggal naa leen maanaam naafeq amul ci Badr waaye xoola acte bu rëy bi mu def waaye du tee da nga koy seedeel ne jullit la dafa juum Azib moom itam dafa njaaloo am na soxnaam ba pare mu njaaloo te saxaabi yu la ñëw ci yenent bi wax ko yenent bi dummóoyu ko mu waxaat ko mu dummóoyu ko ba ñu teg ci moom attey lislaam am ci saxaaba yi ñuy wax ci moom wax naan kii moo bon góor bu mel ni moom nangam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne hee wallahi kii tuub na tuub goo xamante ne bu ñu jëloon tuub bi teg ko ci kaw bàkkaatu xeet wi yëpp tuub bi dana doy tuub bi dana doy pour loolu Abdullahi nga xam ne dañ ko daan tuddee alximaar kooku dafa doon naan sàngara bay mandi ñu indil ko ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko dóor ay yoon ba bés Xaalid ibn Walid ne yàlla na ko yàlla rëbb yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bul ko wàcc ak cheytaan bul dimbali cheytaan ci sa kaw mbokk mii nii bul wax loolu parce que man xawma ci moom lu dul ne ko bëgg yàlla la bëgg yenent bi bëgg yàlla bëgg yenent bi di naan sàngara nañu bàyyi xel ci ne bàkkaat ak nit ñoo ànd nit dafa matadi faaw muy mooy yàlla waaye nag li bon mooy ngay mooy yàlla di ci puukarewoo wala ngay mooy yàlla di jàpp ne defoo dara li ngay mais bu fekkee ne yow yaa ngi mooy yàlla mu lay naqari yaa ngi mooy yàlla di xam ne yàlla buur bu baax la nga koy jéggalu ak di tuub jëm ci moom loolu firiwut ne nekkoo jullit bu baax nañ ci bàyyi xel kon yow mi nga xamante ne ak man mi nga xamante ne ñoo ngi mooy yàlla fi ñu yàlla soxla rek mooy nañuy dellu ci moom di tuub yàlla ñu yàlla jéggal yàlla nañu yàlla jubal jullit boo xamante ne moo ngi mooy yàlla te mu koy naqari moo ngi góorlu di ko ba kooku ku baax la waliyu yàlla la est-ce que dégg nga wax ji ak bàkkaat bu mu mënti doon nag tey par exemple bu ñu xasee ba wax ne tudd nañ njaaloo tudd nañ naan sàngara tudd nañ trahison lan moo gën a réyati lan nañu bàyyi di génne nit ñi ci diine ji wala yu mel noonu déedéet fii ak nit ki wax na ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah mu ngi julli mu ngi woor seedal ko ne ku gëm yàlla la yal nañu yàlla defal fatxu ak tawfiq bi jaahi rasulillah inda allah